seer moom it njaane sëñ ma gumba jóob kooku bokkum maamatar ndumbe la moom it ak sëñ maxtaar awa mbay moom it daal di kooku mooy maami Longor sëñ Omar Fatim Samb noonu te bindat sëñ Malamin Sarr moom it noonu mooy caalin jama sëriñ Omar Asta jaxas lépp sëriñ Yusufa Bengul Mbuula sëriñ wajja mu mag ma la nag waaye waxuñu sëriñ wajja mii nag tur xaalis doon moo laaj naa ma sëriñ wajja xam naa kon ndax kon génnewul déqale waaye du sëriñ wajja mii sëriñ wajja moom mel na nga ne sëñ Mbakke rek waaw sëñ Mbakke waaw nga xam ne ñu baree bari wala nga ne sëñ kokki waaw kon sëñ Longor sëñ Maxu Jëmbay waaw ak sëñ Madika Baar nga xam ne siinu baar sëñ Mayoro Ndak Kebe sëñ Ahmadou Dieng moom it ngiit ca Jolof sëñ Jëñ Maxuruje Mbakol sëñ Madu Silla Makka Silla sëñ Sim Laykan sëñ Bara an tambaj jëmmooy ak maam aram nga xamante ne boobu ba mu fay ñëw ne mi ngi àndoon ak soxna Awa Ñang waaw sëñ Ndaraame Escale moom it Ndaraame Escale ca Saloum sëñ ñoom re moom it naar ñoom re nga xam ne moom mooy maam tey sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo déclaré daara ja ci digalu sëñ Massaxeer Bay 1939 la ko sëñ Massaxeer Lo moom feesalaat sëriñ Muttafa Lambaan Makka Ture sëñ Demba Maxtaar Lo Ndaam sëñ Abdoulahi Dia moom it mbalaxe sëñ tey ba Dakar ak sëñ Yoro Asta Kan Faal moom mu nga xam ne moom it doomi Xaaji Omar Fall la ñëwoon na Kokki ca Mamadou Ndumbe léegi kon bu ñëwee ci beneen tomb bi mooy bànqaas yi jaamiyatu Kokki am daara yi nga xam ne daara yi ndey yi la ñoom yi nga xam ne ay sëñ Kokki yu sant Jóob ñoo ko yoroon kër ma Ndumbe moom Mouhamadou Ndumbe Xari Jaxate ibnu Cheikh Ahmadou Fa Xujja mi nga xamante ne mooy doom ju magum Mamatar Ndumbe moom nag ñu ngi ko daa wooyee xalifatullahi fi ardi moom loolu la daa wax nee na jamono moo doon koy xalifatullahi fi ardi foofee ci kër ma Ndumbe fa la téere Mamatar Ndumbe ba lakke ginnaaw boobu wax Sëñ Tuubaa ñëwee ne wax ne am na fa weer nangam am na fa ñeent fukki fan di jàng téere boobu téere ba sëñ Cerno ma faaloo nee na ma ci fiq la masaayika yi problématique fiq yi la doon jàngale ne nit daana fa ñëw am fa ñetteer soog koo mën a jeexal waaw deqale sëñ Masamba Anta Fa Xujja ibnu Cheikh Maxtaar Ndumbe moo ko sosoon fala Cheikh Masamba Anta Ceebo mi nga xamante ne mooy yeesal al qaadiriya sëñ Buso bi ak sëñ Mor Anta Sali kan moom it sëñ Buso bi ak sëñ Mor Anta Sali deqareel la lañ doon jàngee ca sëñ Masamba Anta Ceebo moo tax ñu wax ne moo tax Sëñ Tuubaa digle woon ne nañ fa denc baayam foofa ca wetu sëñam ba waaw sëñ Buso bi sëñ Fallu Buso moom sëñ Omar Buso moom Cheikh Mouhamadul Buso nee na ma li tax ñuy dakkantale sëñ Masamba
suñ buso bi ñu ko dakkante la ma sàmb ak seex nee na ma suñ buso bi booba doon nga maam sàmb ànd ci bu la woon moo ko joxoon xaajar yi bi ma suñ sàmb ci woon ni la wee Cheikh Mouti woote jihaad mu ànd ak moom jël ci moom tijaani yi moo tax ñu koy dakkante la ci ñaari kii ma sàmb ànd ci bu ak Cheikh Omar al Fouti kokki kàdd moom it bokk ci bànqaas ya suñu Masamba Saa su Jóob kokki guy yëkk ga suñu Masamba Saa su mbari mooma kokki Daqaar Cheikh Umar soxna Aan Jóob kokki guy Cheikh Maxtaar Sambal Kabir Cheikh Maxtaar Sambal mag ma fala suñ tuwaa ñëwoon boobee mu jógee ci tukki bi di wër booba daaray wala dalay seex yi daaru Jóob sëñ Masamba Astu Jóob moom nga xam ne mooy woy juru soxna Fatima Samba daa ummahatil muridin soxna Fatima Samba nga xam ne moo fi mujj ci waaw basaq yi sëñ Masamba Astu moom moo ko sosoon boobu am solo sëñ Masamba Astu booba ñu waxee ne ci mbirum guerre ba tubaab yi ñi dee sol nit ñi guerre soldat moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni nanguwuñu woon loola ndax dañoo bëggoon a jël doomam moom yóbbu ko tum naa ab dongaam mu ne moom nag doomu jàmbur du ko solal soldat parce que tubaab bi dañ ko defoon résidence surveillée ca ñu ko waxati teewoon toolu buur booba maam Fatou Samba Diop nee na ma ca toolu buur booba fa lañ ko tegoon laaj naa ko sax booba maam Fatou Samba ma Fatima Samba ne ko booba suñ baa ngi fee mu ne ma waaw doom suñ bi de booba mi ngi fi loolu mooy 14-18 waaw xusnul ma ab kër Manumbe nga xam ne mooy kër Manumbe gu yees yi Cheikh Ahmadou Nour Diop moo ko sañcoon sëñ Amadou Diop mu siiwee ci sëñ Manar Diop mi ngi ko sañcoon 1924 ci waaw ci gën a néew daa kon sëñ kokki yi nga xam ne ñoo fi jaar Cheikh Matar Ndumbe Cheikh Ahmadou Fakou Dia Cheikh Ndiaga Issa Dieye Cheikh Ahmadou Aminata mi nga xam ne Ahmadou Aminata mi nga xam ne tubaab bi yóbbuwoon nañ ko Gabon nañu woon delloo si waat dañ ko Gorée 1895 la woon Cheikh Samba Aminata Diop Cheikh Balla Soxna Cheikh Modou Maam Cheikh Samba Gadd Cheikh Modou Aminata Khoudia Cheikh Mayib Awa Balla Cheikh Modou Mariam Cheikh Modou Ndumbe Cheikh Khary Dieng Cheikh Modou Aminata si Cheikh Khary Dieng mii nga xam ne moom la fi suñu tubaab fekkoon ca dëkk bu njëkk ba ca kam na mën a béy moom amee ñeent fukki fan Cheikh Modou Debbo Cheikh Modou Maam ak sëñ Xabaan mi nga xam ne moo fi ne xafisahullah kon makkaan dun ilmiya tomb bi ci topp ñi ngi pass 31 xamata bi moom bi nga xamante ni ñibbisi na ba dem njàmbur fekkoon na boobu tukulóor yi di werante ci benn baat laban lambaanu ñu di ko ñi ca baabul janaasa wa duxul al labin ala laxdi ñoom ñu mas baagan daal ne wa duxul labani ca ala laxdi ba nga xam ne su bu kiñ faatoo dañ ciy sotti am soow xam nga ba mu dikkee mooy leen nga boobu ci daaw ñu ko mas xam naa mu jëlee nag dana juum waaye maanaa léegi baagi dañ ko war a kasra kon labin la mooy loolu ñuy teg di ko wërale ci barab bi bu dencee ba noppi suñu soxla loolu moo wax loolu xutba ni Ousmane Mamadou Ndumbe sëñ Blay Jaxate ibnu Cheikh sëñ Amsur Jaxate nee na Mamadou Ndumbe moo jëkk a ràngoo ndomb ak tànk gu ñuy tudde al xutbaaniya xutbu samaan waaw ku ñuy wax sëñ Moussa Guèye benn ma ci suuf bi lay sëñ Moussa Guèye
doonoon wala réew sëñ Suhaybu wax na ne mi ngi tàmbalee ci wax na ne taarix ba mi tàmbalee ci Jilaani Kunti suma Cheikh Matar Dumbe suma Tijaani suma Fuuti Cheikh Omar suma sëriñ Daaru Saam Saar ak doomam ja sëriñ Mor Saar Cheikhul Xadim xam naa kon loolu waykat bi wax naan wa thaaminul xadimu Bamba Ahmadu ma misluhu fi qalbi laysa yujadu maanaam kon loolu lay junj loolu mooy xutbu xaw si Mamadou Ndumbe bi nga xamante ne jege na muy waaja ñibbi ci boroomam am na ñetti gan yu ko fa seet si gan gu nekk mu yóbbu la ci néeg dalal la ko tàmbali waaj ma càgg mu dikk ci am ne fekk fa ñetti gan ñëpp nekk toog ci benn lal soppaliku kenn kooku daal ne ko nag bul ragal waa taxaf ne ko dañoo ñëw kat jóge ci borom bi ne ko dañoo jóge ci borom bi ndawul borom bi lañ dénkaan li fi nekkoon moom la ñu war a yóbbu feneen nee na muy leen waaw daal ni leen ngeen may ma tuuti daal di gën dikkaat leen kon day maa ngi ñaan foo dénkaan li nekk sama njaboot ne fa yaakaar naa boo xoolee kon maanaam sëñ Touba Mariama Diop mi nga xam ne mooy maamam mooy rek moom tamit bi sëñ Bachir ak Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Fallu maam Thierno ñëpp rek koo fi xool rek ci kàngam yëpp rek ma ngay dellu kokki kon yaakaar naa sax loolu yaakaar naa tax na sax fu ñu dellu ba noonu nañ sëñ Amor Mortala doon tooñee ci keroog ca ciitu alxamda naan da ñëw si son lool tey nag moom danaa leen feeñal wax naan kokki boobu fa demee bala ñu laa ba danañ fexe ba sant lali ci dañ xam ne bokko ji waaye moom sëñ Amor moom kokki la bokkoom di yàlla waaw kon daal kokki bokk seede yi seede ci moom doy na sëkk rek lu suñ Tuubaa seede ci Mamadou bi doy na ja loolee moo dafa wax ne waxiltu fi xariyatil musammaat bi kokki daaru Cheikh Moxtaar Ndumbe daaru Cheikh Moxtaar si kaana fi zamani yi sayida kulli man kaana fi abdillahi taala kajoor min ummati sayidi Moxtaar alayhi bi alihi sahbi sama man fi kulla man may door ñaana maa ngi yendu ci dëkk boobee ñu tudde kokki daaru Cheikh Moxtaar nga xam ne moom de ci jamono mooy sangu ku nekk Kajoor boo Kajoor booba ci Sénégal booba day mel ne booba doo soxna yëg foofu ni booba mu ne mi mati Seydi Moxtaar ko xam ne dangaa bokk ci xeet yi ni indi ma ay salaam booba Mamadou Ndumbe mooy sab sang Cheikh Abdou Karim Diop jëlee ci sëñ Samba Aminde moom rek ñu xam sëñ Mouhamadou Moustapha ne moo ko nekk ne ko sëñ bi de nee na ma ba ma bëggee feeñ jamono dama bëgg na feeñ kokki waaye ma ne kon de su ma feeñee ñu ne ma kon dugg leen ndax fala fekk wilaaya ga am na foofu bunt bi li nga koy tëjee rek sëñ Saliou ambassadeur moom Cheikh Moussa la mu waxoon dafa laaj sëñ Saliou turandoo moom sëñ Saliou boo fekk fa ku ñu wax diplomat boobu ñu wax sëñ Thierno Diop ne toog fa mu ne ko waaw waa kokki ñoom ñii ne ñoom da mel ne meloon nañ ñu noonu waaw mu ne ko waaw lan moo leen xañ la seen daraja jooju ñu yoroon wàccuwaay booba suñ sali wu ne moom si Xadim ne ko tontu ko ne ko xanaa li ñu koy bëgg a xañ ku ñuy gis yaakaar nañ ñoo ko gën kon loolu bind la bu am solo boo xamante ne kon taarix kon loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh Thank you.